salaamaaleykum sama gars yi c'est Amzo TV officiel technologie en wolof nuyu naa leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax di la wax comme d'habitude rek bi dee c'est la première fois tombé nga suñ seen wala suñu vidéo invité nan la nga abonné nga bës cloche notification bi ndax ngay mën leen jot suñ ay yeneeni vidéo te nag dañuy ñëw partagante ak yéen benn astuce rek ku xamante ni si ne soit am na ñum arrivé wala tamit mën ngaa dem ba mu arrivé si la sa téléphone muy limitation de données mobile quoi boo xoolee benn notification boo xoolee mi ngi nii suñ kaw après daan xëcc ci notification bi ñu expliqué la notification bi day waral maanaam booy utiliser données mobile lu bëri parfois te activé woo économie sa données bi bu yàggee daf lay indil benn notification di la signaler maanaam dafa laaj espace quoi day waaj a fees wala soit nu fees moo tax mu lay signaler benn notification di limitation de données mobile. léegi boo xoolee notification bi moo nekk nii ñu wàcce baar bi ñu wan la notification bi boo xoolee notification bi moo nekk nii limitation de données mobiles d'espace vous avez d'espace limité défini maanaam instant bi dañu utiliser suñu données mobile lu bëri ba xamante ne si ne daf ñuy laaj espace mu avertissement léegi dañuy cliquer ci kaw bu ñu cliquer ci kaw daan la wan données li nu mayoon benn train lay doon automatiquement dañ kaa utiliser ba dafa fees boo xoolee mi nekk nii 7,44 giga dañ kaa utiliser ba actuellement nii dafa fees dafa bula fees moo tax mu avertir suñu sur la consommation de données bi actuellement nii dafa fees ba 7 jours rek récente moo si des instant bi boobaa tamit boo demee boo xamante ne si ne fees naa fees ba kii soit sa données mobile bi mën na bañ a tàkk wala sa connexion bi dootul neexati boobaa li nga utiliser sa données sa consommation de données bi moo bëri trop moo tax nga war kaa ngay activer fii ñu leen wax ngeen activer fii économie de données bi souvent dangeen a war a ñëw di ko activer na boo xoolee dafa am yenn application yoo xamante ne si dañuy connecté en arrière-plan loolu tamit da nga koy désactiver léegi soit tamit da ngay ñëw fii nga utiliser économie de données bi dina la si jàppale bu baax a baax pour sa données bi du gaaw a fees ak application yoo xamante ne mooy restriction yi yooyu tamit da nga koy désactiver boo xoolee ñun bu ñu siy duggee application yooyu yëpp mën naa ne yëkk si nekk bëriwul am na yoo xamante ne ñoo si bàyyi noonu mais yii yëpp dañ kaa désactiver mooy boo xoolee 2 applications rek lañ si autorisé pour muy utiliser des données sans restriction lorsque de économie de données activées 2 applications rek moo si nekk nii quoi mais bu dul loolu yeneen yëpp dañ kaa désactiver mais dañ leen di conseil ngeen ñëw ngeen di activer les économies de données bi ngeen di activer bala mu leen di signaler notification boobu xamante ne si ne daf leen di laaj ay espace ci données mobile souvent am na ñu arrivé ñu bëri duñ xam naka la ñuy def mais daf leen di laaj ay économies de données quoi boobaa dañuy am ay problème seen connexion mën na fa dox du gaawati wala tamit seen données mobile du dootul tàkkati quoi lii nag dañu envoyé notification moo tax nu gis ko mais yow nag bu fekkente ne envoyé wul la benn notification nga bëgg kaa gis très facile quoi léegi ñu génn nii da ngay dem sa paramétrage téléphone war nga xëcc baal bi jaaree ko nii. soo demee sa paramétrage téléphone fan ngay dem pour nga mën a gis loolu ñëwal fii mu defal la wifi nga ñëw fii automatiquement daf la koy bindal fii consommation de données 149% de utiliser lan si utiliser quoi muy consommation de données bi léegi ñu cliquer fii daf nañu redresser waat indi nu ba tey fi xamante ne si ne foofu loolu ñëwoon mu indil na fii si consommation bi xamante ne si ne moom la ñuy utiliser suñu données bi ba actuellement ni mu ni signaler espace ça kon li ñuy activer suñ données mobile bu bëri na trop leen koy utiliser ba mu ni signaler espace bu feesee bu yàggee sa connexion bi dootul tàkkati quoi moo tax ñu leen di conseil tamit ngeen ñëw di désactiver application yi xamante ne si ne day connecté en arrière-plan en plus ngeen activer seen économie de données ndax dina leen si jàppale bu baax a baax voilà c'est parce que nag gars yi lii la leen andul leen di ko partage sant ak yéen lay wax ngeen woy di abonné tey partage ndax ngeen di mën a jot suñu ay yeneen vidéo di la dig daje à la prochaine vidéo incha allah